jaajëf gars yi ziar naa leen bu baax a baax ma leen di wax nag seetaan leen vidéo ba mu jeex ngeen déglu fii wax ci bu baax a baax ñu ñëwaat léegi. moo gars yi di waxee sa boy bi loolu rifu la engagé nit loolu rifu la engagé sama boy la respect à lui mais man mënuma comprendre benn doomu aadama boo xam ni yow da ngaa dugg gis ko même pas une heure de temps nga bëgg ko juger ay bu ma xamoon nit bu ma xamoon bokkul ak nit bii yow kooku xamoo ko woon ci télé nga ko doon gisee benn yoon nga jàkkaarloog moom lan nga bëgg mu woon la. mais nga ñëw këram ngeen toog lan la mën a woon jikko nan nga ko mën a juger jikkoom nit ak nu mu lëndëmee nga gis benn nit une heure de temps 2 heures de temps rifu sama copain booy munoo gis nit une heure de temps 2 heures de temps bugg ko juger bugg a xam jikkoom xamoo jikko Macky Sall dëkkoog Macky Sall nekkoog Macky Sall une heure de temps la recevoir bul ngir yàlla ne sois pas l'avocat du diable Mister Rifu ngir yàlla lillahi wa rasuli jàmbaar nga gor nga garmi nga bu la kenn yóbbu ci ay waxu daan da ngay defaan Macky Sall kii di lu mu tudd booy Ismaïla Talla gënu la ci ndey gënu la ci baay kenn dégg ko ci dara bul doon l'avocat di diable bàyyil wër di wax ak yow di leen jàppale ngir yàlla Rifu delluwaatal ginnaaw ngir maa la ko ñaan en tant que grand frère bul taxaw fenn naan da ngay défendre Macky Sall xamoo ko tey xamoo ko suba munoo gis Macky Sall ci une heure de temps 2 heures de temps bëgg naan ko baax la nu ma ko xamee woon nuñ ma ko waxee wuute naag bii bu la dara jaral nga tay la sa aar bu la dara jaral nga tay la sa kàddu bu la dara jaral nga tay la sa bopp petit frère maa la koy ñaan Macky Sall jaru ko te kenn jaru ko même Tafa jaru ko kenn ci àdduna jarul nga taxaw ngir ñu lay wax loolu dul dëgg Macky Sall xamoo ko ci tey xamoo ko suba munoo gis Macky Sall ci moins de 1 heure 2 heures temps bu ko jugé ngeen toog ci ab table nga naan ku ma xamoo nag xamoo ko woon démb te xamoo ko tey boo yaakaaree ne xam nga ko tey da ngay nax sa bopp jege woo ko mais lan la Macky Sall mën a def nga ñu invité la nga ñëw foofu noonu lan la Macky Sall mën a woon daf lay woon jikkoom da lay mbéj wala da lay ñoppati wala da lay màtt mais yow yaa ñëw foofu noonu tu es son invité booy wax ne veut pas dire que li nga wax tax na mu lay dóor wala mu lay rey déedéet xamoo Macky Sall moom xamoo tey Macky Sall xamoo ko suba xamoo ko ginnaaw suba ngir yàlla génnal ci loolu Rifu génnal ci loolu xamoo Macky Sall tey xamoo ko démb xamoo ko bërki démb bul doon l'avocat di jaabul bul fi wër naan Macky Sall lii xamoo ko démb xamoo ko tey wallaahi xamoo ko démb xamoo ko tey nit mënoo koo gis ci 1 heure de temps 2 heures de temps bu koo jugé boo ko fekkoon mu yore kaamilam di jàng taxul nga xam ko boo ko fekkoon mu jàpp ne xaaral ma dem julli ñëwaat xamoo ko dundoo moom sax 5 heures de temps bu koo jugé ak nit nu mu lëndëmee nga naan xam naa koy nu mu meloon demb ak përki demb bokkul ak man nu ma gis tey lépp dañ la koy raw ngir yàlla Rifu ngir yàlla génneel ci loolu te dinaa la woo ci suuf nag génneel ci loolu rakk ndaw génneel ci loolu raxas fa sa loxo dawal affaire de empire assoiffé la affaire de dëmm la affaire de opportuniste la affaire de profitard la génneel ci loolu Ismaïla nu mu taxaweel nële ñoom ëpp ñu la carrière booy bu ndaw nga yaa ngi doog a tàmbale bul yàq sa carrière bul dugg ci loolu doo fa jëlee dara lu gàcce doo fa jëlee dara pour nit bañeel doo fa jëlee dara lu nit yi sax cible bul fa dugg maa la ko ñaan petit frère génnal foofu dawal génn foofu ndax mag xamoo ko ci saayir xamoo ko ci baatin munoo gis nit vite fait nii ci moins de 1 heure de temps nga naan ay baax naag ñu ma ko xamee woon xamoo ko daaw xamoo ko ren te doo ko xam déwén génnal ci loolu petit frère maa la ko ñaan génnal ci loolu balaa nga maa gàcceel génnal ci loolu dawal ca ba ngay ami tànk génnal ci loolu gisoo kenn ci ñoom kuy taxaw gis Macky Sall 1 heure de temps même dégg ci moo la mag foofu bu mu fa taxawee génnul naa ay Macky Sall bu ma gis démb bokkul ak Macky Sall tey yow rek yaa ko fay def génnal ci loolu nag même Tafa Dabren ñi ma wax loolu ay li ma ki ma gis démb ak ki ma gis bërki démb te mi ngi ni bi ma 3e fois mu am fa audience dem na fa ak Wally Seck dem na fa ak ay mbër dem na fa nii 3e fois te ba léegi waxul ay nu ma ko gisee nii bokkul ak boobu génn ci yow ma taxaw fa sax 1 heure de temps bëgg a taxaw naan bu ma ko déggoon génn ci ngir yàlla ñi ko créé sax waxuñu loolu li ngay wax nii di wër di wax ñi koy créé sax waxuñu ko bul fa yanu coow li ngir yàlla booy nangaan génnal foofu bul yanu coow la booy nangaan raxas fa sa loxo booy nangaan setal fa sa loxo booy nangaan dawal ay dëmm lañ ay nooxóor lañ ay vampire lañ ay profitard lañ booy nangaan xaar ma ñëw woo la sax nag après wax ak yow jaajëf man dem wax ak sama rak. waaw jaajëf gars yi ziar naa bu baax a baax mais sama gars yi réaction bu gaaw bii nii nan ngeen ko moom mën a gisee Rifu changement bu gaaw bi mu changé nii non pale du caaxaan billaahi